Pour bu jara mata xamal doomu adami mom motax tay moy nek suñu portrait à la sénégalaise. On regarde et on se retrouve juste après. My name is John Nyang. I am originally from Kaolack, Senegal. Kaolack is a city 3 hours away from Dakar. Dakar is the capital of my home country. Dans l'endiamu ci sen benen numéro portrait à la sénégalaise. Tay nak ñu leen bëgg xamalé ki ñu nan Thion Nyang. Di doomu Sénégal bo xamné mu ngi gané ci aduna ci diwanu Medina Baye. Le 8 janvier 1978, am jaar jaar bu mata xamal ndaw réew mi. Gannaaw bu mu jàngé fi ci lycée Lamine Gueye, le out visa ñenti yoon ngir dem Amérique mu dëgëron lool ci mom. Bi mi yeksi Amérique, $20 la waccalé ci dëkk ba. Yeksi amuli mbokk yu mu mëna nekkal, mu dem nekk ci kër xaritam. Bëgg jàng bolé ko outum xaaliss, liggéey na liggéeyu plongeur, manam di raxas ay ndab ci ay restaurant ngir mëna am lu mu dundé. Ba Yalla dimbalé ko 2006 mu dajé président démocrate bobu di Barack Obama fofu ci États-Unis. Barack Obama dédicacé ko livre bu ñuy wax L'audace d'espérer. Thion Nyang andak mom né ko dina la jappalé ci sa walu politique. Mu andak Barack Obama wër Amérique jappalé ko ci campagne bobu. Ba kérok muy dugg Maison Blanche. Are you ready to elect President Obama again? That's right. Ndaw mi ragné ko lolu ba ñu tab ko président des jeunes démocrates américains ci sen convention du parti. 2009 ñu fal ko mu nekk président de la commission des affaires internationales des jeunes démocrates américains. Mais doomu Sénégal gi ma sa gëm ne lepp lu mu am moko sababal bopam. 2006 ci la taxawal Thion Nyang Consulting, des sociétés de conseil en gestion de campagne politique et de communication de la relation presse. 2009 mu taxawal kurel gi ñi wax Give One Project. Give One Project di organisation internationale bo xamne da fay xirtal ndaw ñi ngir ñu bok ci li changer xar kanamu monde bi. 2014 Thion Nyang ak Econ taxawal Lighting Africa et Solectra, djublu ci leral deku Afrique yi jele ko ci énergie solaire, and ci ak Econ Aline Badara Thiam ak malien bi di Samba Bachili. Seen yene mo nekkon 600 millions de foyers fu nekk am courant bo xamne ci énergie solaire lay jugge te du indi benn pollution. Tay jile fukki rew ak juroom ñett ci Afrique ñu ngi bénéficié ci initiative bobu mu créer juroomi junni emploi ci biir Afrique. Projet bobu it dimbali len ba ñu tek académie solaire bo xamne da fay nekk ci digënté Mali ak Sénégal ngir dimbali ndawu Afrique ñu mëna formé wu ngir jëriñ Afrique. En 2014 Thion Nyang créé ay tol yu mu tuddé Jeuf Zone ndax dafa japp né Afrique limuy dundé bayiko wul ci biir Afrique té am nañu lépp luñu yitté wo muy souf ak ay ndaw yu wër té and ak sen dolé. On a tout fala ndox da fi bess del fo tourné ndox la mais ba tay man mënuma comprendre ñi ñuy jox ceeb ñukoy lek bi dimbé dañu ko indil lool mo waral ferme yoyu ñu fay bay lu ñuy dundé di fa yaru jur té diko mëna jaay diko wéccé xaaliss. Thion Nyang wërna lu wara tollo témiri réew ci biir aduna bi ngir waxtané li ñuy wax leadership ak entrepreneuriat social ci université yi gëna mag ci Europe, Asie, Pacifique, Afrique, Amérique Latine, Amérique du Sud, Amérique du Nord ak ci monde arabe bi ak Australie. Thion Nyang digëntém ak Barack Obama lér na ñëpp. 2015, président Barack Obama nommé Thion Nyang ambassadeur auprès du ministère américain de l'énergie. 2018, Thion Nyang nous décoré ko du Global Leadership Award Rose of Peace qui connaît du président Singapour bobu di Halima Yacob. Thion Nyang élevé nañ ko au rang de commandant de l'ordre national du Bénin qui connaît du président Yayi Boni. Magazine bi di complexe tabu Thion Nyang bolé ko ci l'un des 10 jeunes noirs les plus influents yi gëna mandargal sen taxaway ngir changer États-Unis ak aduna bi yépp. Fu na lay dem xam xam bi mu am mu koy partager ak mbollem doomu adama. Fi mu dëkk tay ci Sénégal muy Sendou dafa am ay tol bis 5h du matin jot mu juk ne day dem tol dajek ay ndaw ñu top tal bi di jangi barñi wara dox lu tollok ñent ba juroomi kilomètre. Mu laacc ñi fu ñu jëm ñu ne ko dañu jangi mu ne ah waaw li mom metti na di worul ak sedd bi di ñu top geej gi ni di dox lan mo waral amuñu auto waxtaan ak maire dekk ba ñu deggo Thion Nyang def li mu mën moy rendre service communautaire. Bo deglo Thion Nyang di nga am jom xam ne nit lepp lu mu am surtout ndaw moko wara liggéeyal bopam te japp na ni lepp lu aduna bi di doxal fi mu ne ni avenir bi Afrique rek la nek. Doomi Sénégal gi am na jom xam na fi mu jëm mu ngi bind ay livre bu ci melne Mémoire d'un éternel optimiste, Lettre to my sister, Face of change, Social entrepreneurship, les 15 clés du succès ak livre bi ñu nan Demain tu gouvernes le monde. Thion Nyang gi bind mu ngi wax ñu koy deg mu ngi def sur le terrain ñuy gis di woné na ndaw warul xaddi warul yaakar ci kenn. Thion Nyang bok ci ndaw ñi gëna rar ci aduna bi ñi entreprendre te di ci xirtal ndaw ñi ni mom. Bu ngeen ko déglo xol ko du ngeen joom roy kay la fi ñun Afrique
pour mu dox ñun ñoko wara doxal te pour mu dox ci liggéey lañ koy doxal luñ wax. Merci Tchon Nyan pour service rendu. Vous êtes un vrai leader pour la jeunesse africaine. Voilà, je pense que Amna ay xarit mo lay mbokam yi wara sétan li. Moi je personnellement je le connais pas. Mais biñu défé ay gëstu dal, may gërëm bu baax Mbaktar Kay Diop jappalé nañu bu baax ci yenn éléments yi ak documentation bi. Du fond du cœur, merci beaucoup. Waye bi may def gëstu ci Tchon Nyan mi ci la sétlu né ay réew yu bari mandargal nañ ko, sargal nañ ko et puis takal nañ ko ay raaya ci ndaw. Mais Sénégal mom je sais pas lan lañuy xaar. Waron nañ ko xana jappalé élever que au rang de l'ordre national du mérite ou l'ordre national du lion pour mu woné né exemple bu ko yenen réew ci aduna bi di délo ndukal. Un petit commentaire docteur bala ñu jall ci biiru portrait bi nga sétal. Waaw ñu koy féliciter bu baax suñu